salaamaaleykum sama mbokk internet yi maa ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ñu jox doole tout le temps ci Sénégal TV voilà ñu ñoo dellusiwaat tey macha allah di leen présenter yeneen astuce yu ñu leen indil pratiquement concernant jeeg xam nga ñun lépp loo xam ne dañ koy yëngatu ci lu jëm ci jigéen rek dañ ciy sawar ndax xam nga buñ ne kër jeeg ji rek bàyyiwul dara. maa leen di jox rendez-vous ci loolu di leen ñaan aussi ngeen bàyyi ma ci xel ci lu bari parce que ñun ak kër jeeg ji rek pratiquement war nañ mën a génn fu ne ndax buñ ne kër jeeg gi dafa laal lépp jigéen ci biir këram jigéen ci yaramam jigéen ci néegam jigéen ci waañam jigéen ci environnement bi jigéen ci société bi jigéen ci àddina bi en entier. voilà kon nag macha allah loolu moo tax duñu tàyyi tout le temps di gëstu ci loo xam ne. foog naa ne dina intéressé suñu mbokk yi internet yi dina intéressé suñu mbokk yi jigéen ñi suñu sœurs yi comme on dit parce que yu ñuy faral di gëstu la di ci am ay expérience di ci am ay résultats yoo xam ne ñeme nañ ko wax te kenn du weddi kon nag ci loolu rek la ñuy dox ndax rus nañ wax kenn di teggi voilà ci loolu ñuy profiter comme dañ nekk ci lancement boutique bi rek sama frère yaa ma gën a xam ñu bëgg a dugg ci gamme yi aussi parce que xam nga yaram moom macha allah yaa ma gën a xam ne jigéen dafa fonk yaramam. waaw jigéen dafa fonk yaramam te dañ toll ci sa jamono boo xam ne dañ naan yenn façon xeesal yi passé nañ ko wax dëgg yàlla parce que diggante yaram bu yàqoo diggante problème mu peau yi xew yi diggante vraiment yiñ ciy jànkuwanteel yëpp dafa bari te am na loo xam ne boo ko bëggul doo bëgg sa sœur loolu dafa arrivé moo tax ñuy ñaan yàlla ñu delloo si xel yi bu baax ci loolu di gëstu ci li nga xam ne dina defar yaram yi te du ko yàq ci sens boobu ci lañu trouver savon yi nga xam ne macha allah mën na leeral nit ñi defal la sa teint bu nice te doo ci dugg ci corticoïdes yoo xam ne dalay yàq parce que tey savon yi ma leen di woon nii am na ci yoo xam ne pratiquement boo ko dee jël loo bëgg ci clarté danga koy am sa teint dafay rafet am éclat gis ngeen teint yu marron yu tàkk yooyu macha allah du dara parce que am na ci ñoo xam ne duñ sax diw savon rek la ñuy jël bu baax savon gommage baax sangu ba set rek pratiquement loo teg ci sa yaram da ngay dem parce que il faut ñuy sóoraale suñu naaj bi il faut ñuy sóoraale suñu environnement bi il faut ñuy sóoraale lépp loo xam ne dafay jouer ci suñu atmosphère de sorte que ñu mun a dem de l'avant parce que am na ci loo xam ne aussi daf ñuy yàqal rek daf ñuy yàqal te duñu yóbbu fenn. voilà ci loolu la ñu ñëwoon di leen présenter savon yi gis ngeen ni ngeen ko xamee gis ngeen bi moom macha allah mooy savon aloe vera bi la voilà moom aloe vera bi bii moom macha allah pour ñi nga xam ne sax dañ bëgg di xees sax yenn xees yi mën nañ ko jël bii macha allah mën nañ ko jël voilà savon bu baax la ñiñ ko jox ñëpp am nañ ci ay résultats franchement parler ñeme nañ ko wane daal parce que xam nañ ne kenn du ne déedéet vraiment. boo ko dee sangoo rek pratiquement même boo dul diwu sax teint bi la neex moom ngay am macha allah dafa baax trop ci yaram. voilà ma won la aloe vera bi gis nga bii aussi ay cocktail de fruits la yëpp ay base de plante naturelle la xam nga aloe vera moom xam nañ ko bu baax ci yooyu gis nga bii ak fruits yi mu def plante naturelle kese la gis nga muy boobu. voilà bii aussi même chose parce que ay yu bari la pratiquement même yi dañ lay defal blanchissement. parce que en fait dina nekk yoo xam ne yow ni nga bëgg a mel noonu ngay mel bu fekkee nit ku bëgg di xees nga mais doo ci nekk di jaxase ay mélange diw yoo xam ne daf lay indil ay problème ci sa yaram ndax day def ay produits yoo xam ne non seulement dina la jox clarté bi nga bëgg setal sa yaram mais dafa lay dimbale aussi ci rew anti-vergeture lay doon en même temps ñi koy faral di jël duñ ma bàyyi ma fenn ndax acné yi bouton yi ak yooyu yëpp daf koy dindi ci yaram bépp impureté bu mu fekk ci sa yaram daf koy dindi. voilà bari na ay façon selon teint yi nit ñi ku ci nekk ak sa teint ak bi mu méngool bi nga war a jël gis nga citron bi ku ne xam na ne citron moom macha allah dañ ko sopp torop ci diw ba dañuy wax ne sax citron naturel bi ñu di ko def ci suñu diw bu ñuy diw parce que dafa bari vertu yu muy indi ci ñun ak defar ak réparateur cellules yu yaram yëpp aussi. moo tax dañuy kontaan dañ ci sawar pour di ko présenter suñu mbokk jigéen ñi en quelque sorte. voilà ñu ñëw ci masque noir yi nga xamante ni gis nga yaa ma gën a xam boo ko dee jël pratiquement day tax moom it gis nga ni ñu koy defee du nekk tous les jours nga koy jël mais pratiquement mën nga ko di jël une fois par semaine supposons wala 2 fois par semaine wala une fois tous les 15 jours ça dépend ci ni nga ko sentiree. mais amul benn produit bu yàq sa yaram ba pare dafay dindi ay boutons ay acné cerne yi kii bi peau grasse yi
pratiquement bépp impureté bu nekk ci sa kanam te ñun jigéen ñi dañ bëgg sañse dañ bëgg lu set dañ bëgg lu baax nañu faral di démaquiller wu bu baax aussi di gommer suñu kanam yi di def masque yi nga xam ne aussi dinañu dimbale ci yenn jàngoroy kanam yi mën naa ko tuddee noonu pour suñu kanam yi di gën di set ñuy gën di leer lépp di gën a neex alaaji yi rek macha allah comme ñun ci loolu la ñu doon. waaw bii ñu tuddee ko huile de safran Moussa gis nga ko nii moom tamit mu nekk huile yu baax am na ñu ko xam naa ne am na ñuy wax parce que am na ñoo xam ne def nañ expérience bi ba wax seeni résultat waaw macha allah ragaluñ ko wane loolu moo tax ñu bëgg ko yaatal d'ailleurs parce que tey ñun buñ ko téyee mu baax rek ñu di ko bokk ak ñi ko jot a xam du am sens moo tax tey ma ne naa ko dugal ci sama émission ma présenté leen ko ngeen xam ko su ko defee ñëpp jublu ci di ko jënd di ko utiliser ndax ñu mën a am ci vertu yi ci nekk ñëpp mën a joxe appréciation ñëpp mën a dund expérience bi ci nekk ci baaxaay waaw moom dañ koy mélanger rek ak sa diw waaw diw yaram boo mën di diwoo mën na bañ a nekk diw bu sax am sax ay corticoïdes yooyu ñu war de moytu yooyu yëpp aussi mën nga ko jël mélanger ak sa diw mais macha allah doo def tube doo def dara te peau bi dana ko blanchir comme ni nga bëggee ba pare du la indil benn complication yaram daal dina set da nga am teint bu clair di nga am der bu set aussi du am benn ay taches yeeg yooyu yëpp daf koy dindi maanaam voilà te it boo koy def ci sa diw ay anti kii la en même temps anti ride la am na ci yoo xam ne boo koy diwoo même sa kanam nii du ride du sa peau du gaaw a vieillir yooyu yëpp dañ ko ci wax di sóoraale. savon bi ma leen génneloon sànq huile ma ngi nii muy citron bi ñun citron dañ ko fonk parce que dafa baax torop ci yaram dana bari ñoo xam ne dinañ ma mën a confirmer ci loolu may wax macha allah muy ay huile de citron yoo xam ne moom it mënuñ ci am sax lu doy parce que boo sangoo savon bi lii nga jël ko mélanger ak sa diw di nga am pratiquement teint yu rafet yoo xamante nii ne macha allah di yow ci sa bopp yow yaay taxaw nga defal sa bopp commentaire ñoom laay bàyyi après ñu def commentaire yi parce que ñoo ma gën a xam vraiment ñoo ma gën a xam effet yi ci nekk te mu bari aussi ay façon gis nga argan la huile d'argan moom ku ne xam ne li muy def ci yaram moom nga boole ko ak sa diwu yaram rek macha allah bu mu am tube bu mu am dara à longueur de xam ni ñu koy waxee au fur et à mesure muy dem à longueur du temps da ngay dem ba nga xam ne sa der moom mi daf koy setal set goo xam ne vergeture yi di am ci yaram anticellulite la en même temps bouton yeeg yenn matières yu bon yëpp ci yaram pratiquement daf koy dindi parce que loolu yi dafa am trop importance ndax ñun ni ñu war a fonkee sañse yi di defar bopp yi noonu la ñu war di defaree yaram yi aussi di defar li jëm ci biir yi ak lépp parce que ku ne jigéen rek wax nga lépp pratiquement voilà ma présenté woon leen noonu huile d'argan bi di génn ak yéen ci huile de ricin bi voilà am na huile de ricin am na huile d'argan voilà bon comme dafa bari moom dañuy mujj commenter rek parce que pratiquement day mujj réer ci suñu ay bagage waaw am na huile de ricin bi it ku ne xam na ne dafa baax trop ci karaw waaw ñi nga xam ne dañoo leel ñi nga xam ne seen karaw dafa xaw a oyof ñi nga xam ne seen karaw dañu jugé ne du pousser normal mun nañ ko jël di ko utiliser voilà rien que nga boole ko ak suñu karité bu naturel bii nga xam ne macha allah ku nekk xam na li ci vertu di nga gisal sa bopp résultat bi huile de ricin dafa baax trop ci kii mook huile de serpent yi ñoo yem yooyu yëpp mën nga ko di mélanger ci sa kii même huile d'ail bi aussi même chose parce que huile d'ail bi aussi non seulement dina pousser sa cheveux yi mais dina ko rafetal moo ko huile de ricin bi ñoo ci yem dañuy châtaigner sa cheveux ku koy faral di diw da ngay gis karaw gi ni muy guddee ba pare matière yi karaw gi dafay rafet xam nga karaw mën na sax gudd te duñ rafet mais lii dafay nice couleur yi karaw bu normal ngay am ba pare mu nekk karaw bu rafet daal bu châtiné ak yooyu moo tax daal vraiment li jëm ci karaw li jëm ci yaram luy defar kanam yi ba mu gën a nice ñun pratiquement dañ ciy bëgg di dox ndax buñ ne kër jeeg yi rek bàyyiwul dara te nañ ma xaar feneen ak feneen ndax macha allah ñun bëgg nañ lépp lu touché jigéen rek ñun ñu yëngu ci kàttanu yàlla ñu ñaan yàlla xol boobu ñu ci am ak expérience boobu ñu ci am ñu bokk ko ak suñu mbokk jigéen yi gën ko yaatal gën ko soril de sorte que fu ñu bëgg rek dinañ passé foofu sax incha allah def gis naa ne luñ ci def rek dina indi résultat buy indi beneen buntu mu di ñu permettre ñuy dem tout le temps de l'avant te macha allah ñu ngi koy sant yàlla di ko sante suñu mbokki clientes yi nga xam ne pratiquement lu jëngu ñu fekk ñu ci ñoom sax ñoo ñuy pousse à ce que ñu def yenn yi macha allah ndax yi tey bu ma seetee clientes yu bari surtout ñu nekk Europe ak États-Unis li ñuy nekk foofu li nekk fii dañ koy soxla parce que am na ci yoo xam ne ñoom duñ ko gis foofu te dañ koy sante yàlla parce que loolu du kenn yàlla kese la programme yàlla la ñu leen di sant di leen gërëm di sant waa Sénégal yi comme ni ma koy faral di waxee
clientes yi nekk partout je dirais dans le monde muy Dakar muy dans les régions dans la sous-région de l'Afrique dans tous les continents en quelque sorte et dans le monde entier machallah parce que tey damay ne amul tey continent booy laal te man awma fa ay nit loolu nag dama koy sant yàlla grâce à Sénégal TV di xam ne machallah seen liggéey nice na te mënoon nañ bëgg a def te ñoom duñu am compétence boobu mais à travers seen compétence ak lancement bu rëy boobu ñu ñuy def ñu ci sant yàlla ba pare di leen ci ñaanal yàlla aussi fu ñu toll tey bu déwénee nañ toll fu gën a sut foofu parce que franchement xam naa ne ñoom ñi ngi ci sama gannaaw mais internautes yi ak clientes yi macha allah ñoom it ñu ci jàppale ñu parce que tey bu du toon ak ñoom boo présenté tey doo présenté waat beneen yoon mais dañ koy sant yàlla bu baax a baax parce que ñu ngi ñuy encouragé à ce que ñu def lu bare dugg nañ ci secret de femme yi aussi parce que dañ am suñuy vertu ñun dañ am suñu vertu bopp te macha allah loolu bëgg nañ ko développé parce que ku ne kër jeeg ji rek war a xaar lépp te bëgg nañ génn fépp fu ngeen ñuy xaar macha allah kon dañu naan leen à suivre voilà di remercier ñëpp di remercier sama couturière yi gis ngeen sama semaine bi yëpp maa ngi défilé ak sama wax yu baax sama wuddin yu nice macha allah di ko remercier sama sœur boobu Aïcha Ba madame Diallo mi nga xam ne macha allah di remercier monsieur de passage mu koy indil yu baax xam nga mu di ma ci yéene di ma ci defal ba mu très bien di ci remercier sama sœur boobu nekk ci ndànd muy Ndey Faama moom it foog na lu rafet rek maa ko war a sol day dagg rek di ma jox may sol macha allah di leen ñaanal daal jàmm di leen ñaanal yàlla fu ñu toll te yàlla nañ ko weesu bu ëllëgee di ñaan ñooñu jóg ñëpp ñoo ma gën a xam di bëgg a nekk samay partenaire am na États-Unis Australie Angleterre fépp fu mu munti doon en Espagne en Italie au Sénégal Mauritanie Mali fépp fu mu munti doon te ña fa taxaw tey di xëcc ci ñoom kër jeeg gi ña fa taxaw tey di xëcc pour ubbi fa lu mel ni kër jeeg gi maa ngi leen di encourager di leen xamal ne loolu lu war a mën a nekk la parce que ñun Sénégal dañu am suñu ay valeur ak suñu ay vertu te xam nañu suñu doomu réew fu mu nekk rek mi ngi xool li mu moom tout le temps li ñu moom rek ñun moom la ñuy xool ndax loolu moom moo ñuy avancé loolu moo ñuy yokk ndax ku wàcc sa ànd boo yéeg fekk fa borom moo tax may ñaan ñu delluwaat ci suñu affaire yu naturel delluwaat ci suñu mbir yoo xamante ni ku ñu ci fekk rek dinañu mën a identifier ndax bu ñu jéggaanee rek du baax voilà du ñàkk nag ñu mën a laal fu ne mais nag buñ dem ba fàtte li ñu àndal buñ dem ba fàtte fi ñu jógee woon ndax loolu yi lu am importance la di remercier de passage sama monsieur bu ñaawul boobu monsieur Thioy ci Italie sama xariti xol voilà di remercier sama xarit yépp di remercier waa Sénégal TV encore une fois directeur bi ba ci planton ba comme ni ma ko waxee borom commande yi nga xamante ni comme ni ma koy waxee tout le temps toll si àll bi rek envoyé nit xaalis mosoo ko gis xamoo ban façon nit la confiance boobu dafa rëy te fort trop ci man may ñaan yàlla bu ci kenn ci ñoom am déception te it dama ci sant yàlla ndax tey ku ci tekk ay bagage am rek ñeme naa lire sa vocal en public te loolu duma ko bàkkoo yàlla laa koy santé di ko ñaan yàlla mu teg ñi ci yoonu jub boobu yoon bu leer boobu ba nga xam ne lépp lu ñu engagé wu waxante ko ak yéen ngeen gis ko mu nekk loo xamante ni du nekk ay nax comme ni ma leen di waxee parce que tey bu ñu seqee ak ñoom demeewul comme ni mu war a demee ñàkk nañ leen waaye ñàkk nañ ña nga xam ne ñu ngi ji woon yépp ci seen ginnaaw kon tey loolu je me dis que ni c'est une très mauvaise promotion du marketing bu baax kon tey bu nit buy jaay wala muy yëngu ci loo xam ne dafa ciblé ay nit ñu bari dafa war a xool bu baax ni mu koy defee parce que kenn ku mu am tey am na mbooloo mu nekk ci gannaaw te cliente bu am satisfaction di nga seetlu ne dina la indil mbooloo mu bari ci gannaaw kon nag loolu dafa jar di góorgóorlu di jubal bu baax a baax voilà di ñaan ñëpp aussi ñu dox ci lancé boobu parce que comme ni ma leen koy waxee rek àddina bi amul solo mais ñu góorgóorlu xam li ñu yëkkati xam li fi ñu jógee ak fi ñu bëgg a jëm en quelque sorte parce que àddina moom noonu kese la amul solo vraiment di remercier waat ñëpp rek di remercier waat ñëpp di leen wax ne lancement kër jeeg gi taxaw na ñu ngi ci affaire yi xam naa ne d'ici fin du mois incha allah di ngeen gis yu bees yeeg ni ñu ko nar a organiser macha allah ndax Moussa jaar nga fi ay yoon expliqué mais waxaat du bari wax c'est en fait la répétition est pédagogique comme on dit kon nag dañ ciy dellu di ci delluwaat du doy ñu ngi koy préparer voilà di remercier sama njëkk bi nga xam ne macha allah dama ko jëlee ci sama boutique bu njëkk bi ma ubbi woon andi ko fii pour mu jàppale ma ci gestion bi ndax dama ne boutique baa ngi Dakar mais boutique bi c'est partout dans le monde en quelque sorte kon nag dafay jar ay loxo yu lay gën a mën dimbale comme moom mii noonu liggéey bi et tout te sama chéri bu ma jàppale la bu ma yërëm la bu ma coaché la en quelque sorte voilà ma di ko remercier de passage muy Kunta Fall di ko ñaanal yàlla mu may ko jëkkër ju baax moom tamit di remercier ñoom mama ak xale yi fi jot a jaar ak man ñëpp sama xariti xol yooyu
nga xam ne ñoom ñëpp samay bébé d'amour lañ macha allah di ma yéene trop lu baax di bëgg lu ma am tey bu ëllëgee ma am lu ko ëpp maa ngi di leen wax ne rassurez-vous vraiment seen ñaan mu ngi nangu ndax grâce à vous gars yi bëgg nañ li ñuy def ñuy suivre te loolu moom yàlla rek lañ koy santé ginnaaw ñoom bi ñu leen ko santé ba pare Moussa comme lu neex du doy te li ñuy indi woon ci résumé jeex na waaw dañ leen di jox rendez-vous très prochainement ci yeneen yu bees tàq yéen a ma gën a xam à suivre ak Kër Jeeg ji rek dara du yomb